toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Je vais parler au nom de tous les élèves. Nous remercions ALASCO, nous remercions Madame Cissé, nous remercions tous les maîtres qui nous donnent un bon enseignement. Nous remercions également nos parents, mais le problème qui reste, c'est la clôture. Je vous remercie. Hadji Abdou Gueye Mbeng mu ngi nii toog yàlla dogal na dëkk bii ñu nekk di Ndiegeune tey moo fi toogal président Sénégal moo fi toogal préfet moo fi toogal tamit sous-préfet kon chef de village ci kàddoom laay waxee mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di commencer ci dëkk yi wàcc ci gan yi chef de village nee na mu ngi leen di wax ahlan wa sahlan marhaban bikum chef de village nee na dugg ci leen ci jàmm dal ci jàmm fekk fi ci jàmm toog ci jàmm nekk fi ci jàmm chef de village nee na yéen gan ñi nga xam ne yéen a ngi teew ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo ànd ak yéen ñu am ngànt ba ñëwuñu yàlla moo leen ci boolewul waaye nee na yéen ñëpp mu ngi leen di boole nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo bi gën muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw loolu chef de village nee na
mu ngi nuyu directeuru école bi ak mboolem jàngalekat boo xam ne dafa nekk ci école Ndiegeune yi di fi jàngale. chef de village nee na ginnaaw loolu mu ngi nuyu tamit parents d'élèves yi nga xam ne ñooy saytu wàllu école bi te ñu dëkk ci dëkk bi di dugg ak maître yi ci bureau bi di waxtaan ak ñoom di diisoo ak ñoom ci wàllu njàngam xale yi. chef de village nee na mu ngi nuyu tamit ñooñu le waaye tamit nee na mu ngi nuyu notable yi nga xam ne am nañu fi teew ci dëkk bi fekk ci jotaay bi te ñu mënoon a am fu ñu dem te demuñu fa ginnaaw yàlla toog di leen xaar di leen teeru ndax gan kat boo ko amee di ko teeru gan gii ñëw dafa war a mën a fekk ay doomu aadama ndax xelam dina dal. chef de village nee na mu ngi nuyu imam Sini Thiaw Faye waaye tamit di nuyu Thierno Ndoye mu nga nee toog waaye tamit di nuyu Motsar Diop di nuyu ñeneen ñi nga xamante ni xel tamit ñoom ñu ngi fi toog te dëkk ci dëkk bi ku lim day juum waaye bu ñu waxee mag ñooñu rek wax nañu ñëpp. chef de village nee na yéen gan ñi ñëw bi ngeen ñëw fii ak ñi leen jiitu woon te dem ñëw bi ngeen ñëw am na solo ndax li tax mu am solo ñi leen fi jiitu de li ñu jëkk a def loolu la lislaam santaane muy lan andi ay loxo yoo xam ne dañu koy sol ci ay baaraam di dindi mbalit mi nga xamante ni dafay salte ñu jël mbalit moomu yóbbu ko fa nga xam ne fa lañ ko war a teg ngir lan bañ mbalit ndax seytaane kat dañu kaa bind ci sobe te sobe mbalit la kon ñooñu tamit ñu ngi leen di yëgal ne def nañu seen liggéey bu mucc ayib ba dem nañu ndax buniyal islam ala nasafa fondement nañu l'islam ci set kon bu ñu ñëwee setal ba dem yéen ngeen ñëwaat tamit kon dina leen leeral ñooñu nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon muy nit ñu xonga ñooñu nga xam ne yàlla moo ñu boole ak ñoom waaye yéen tam nag chef de village nee na teraanga day du tuuti ndax teraanga yi ngeen andi fii defalu leen ko kenn lu dul waa dëkk bi waaye bu ñu ko defalee waa dëkk bi tamit moom mii di chef de village moom la ñu ko defal ndax tey ku nekk ci dëkk bi yëpp tey moom moo la jaboote waaye nee na muy mag muy ndaw ku mu manti doon ku ne chef de village nee na tàllal na la loxo pour ñu ànd liggéey dëkk bi ndax ñu liggéey dëkk bi defaluñ ko waa dëkk bi ñoo ko defal seen bopp yéen tam tamit nee na liggéey bi ngeen andi fii bu fekkonte ni kenn ku nekk day làmb poosam dina mitti ci parents d'élèves yi kon lii fa ngeen ko jëlee yàlla na yàlla dolli ko fa mu bañ faa gaaw a jeex te mu bañ faa jeex yéen itam coono bi ngeen ñëw fii te ngeen am lu ngeen waroon a mën a defi ngeen bàyyi loolu lépp ndax temps moo bariwul kon ku bàyyi tempsam ñëw fekk si la ci sëb dëkk nee na kookee kenn mënu kaa fay nee na yàlla mi nga xam ne moo am fay yéen ñi teew fii ñëpp yàlla na leen fay ndax li ngeen andi fii dafa jëm ci wàllu lenn li dafa jëm ci wàllu école bi lenn li jëm ci wàllu setal waaye loolu lépp tamit bi ngeen ko defee amul fay gu mu leen fayee da leen di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala moom mi am fay mu fay leen ba sa topp tamit mooy lii li nga xam ne mooy garab ndax garab chef de village nee na dafa am solo ndax réew moo xam ne moo la ëpp ay garab moo la ëpp lu muy taw ndax loolu lislaam wax nag boo xoolee réew yi nga xam ne bariwuñu ay garab ñoo gën a néew ndoxu taw waaye réew mu la ëpp ay garab ëpp la taw rek moo lay ëpp koom-koom moo lay ëpp naataange kon garab yi ngeen andi fii ni garab yi naate ni garab yi rafete chef de village nee na yàlla naatale seen xol noonu ak seen xoli njaboot ak seen famille ci wàllu ndey ak seen famille ci wàllu baay li mu leen di ñaanal nag am na fu muy commencé waaye amul fu muy yem chef de village nee na fa jàmm commencé ba yàlla rek moo xam fa fu jàmm yem te fa jàmm yem ëllëg mooy li ñëpp a bëgg alxuraan day wax ne ba'duhum ba'dan ñenn ñi nga xam ne nag fa la jàmm commencé ba fa jàmm yem mooy yàlla dugal ñu àjjana te yàlla na ñu dugal àjjana bu ñu duggee foofu rek jàmm jeex na fii si àddina waaye jàmm la ñuy fekk àjjana kon chef de village nee na jàmm jooju yàlla na yàlla defal leen yàlla mi nga xam ne tamit ku mu sàmm nga xam ne sàmm nga yàlla na la sàmm seen njaboot waaye tamit chef de village nee na képp koo xam ne am na loo bàyyi si gannaaw si wàllu wéradi muy mbokk
ak mbokk mu mënti doon si wàllu ndey si wàllu baay chef de village nee na mbokk moomee seen teewaay bi ngeen teew fii indi fi ay teraanga jooju ngeen fi indi yàlla na yàlla taxaw si sukkandiku si ba seen mbokk yi ngeen bàyyi ñu jagadi yàlla wéral leen si teraanga ji waaye tamit ku si am aajo boo xamante ni te wër naa faju teraanga yi ngeen indi fii si dëkk bi xoli dëkk bi sedd si yàlla na yàlla seral seen xoli mbokk yi nga xamante ni am nañu ay jafe-jafe te ko am jafe-jafe yàlla rek moom moo dindi jafe-jafe yooyu si barkat allahumma inna nas'aluka bi haqqi haa'ulaa'i ashaabul kahfi yamlihan maksalinan muslinan marnusin dabarnusin saasanusin dahyanusin kafastatusin xitmiir bi barakati fatihatul kitab bi sirri fatihatul kitab bi barakati qur'anil asim bi lutfi qur'anil asim bi safaati qur'anil asim bi karamati qur'anil asim bi rahmati qur'anil asim yaa sal fadali wal ihsaani chef de village li ma waxoon nag ëpp na lii waaye loo xam ne mbooloo ñoo ko bokk dañ koy def rek bu kii ñamee jox kii mu ñam ndax taa bi moo ko mayewul te da ngeen a bàyyi temps te bu ngeen jóge fii am na fa ngeen war a demaat te fa ngeen di demaat tamit yàlla na yàlla kattanal leen ngeen nekk fi si jàmm ba jóge fi si jàmm fa ngeen bëgg a delluwaat ngeen delluwaat fa si jàmm fekkaat fa si jàmm si barkeb la ilaha illallahu muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon maa ngi wàccee samay kàddu fii di leen xamal ne nag man sama bopp maak ñii nga xam ne ñooy jàngale si wàllu nasaraan wi ñoo am métier mu ñuy def ñoom dañuy jàngale wàllu nasaraan man may jàngale wàllu diine ustaas la ay meetar lañu kon ñoo bokk métier mi di day wax boppam waaye li ngeen fa indi si wàllu kayit yii day xam naa ne bu ma si mënoon a am tamit dina ma neex lool waaye loolu tamit li ma koy may mooy kàddu chef de village ndax chef de village bi ma ko joxul woon kon loolu du ma ko am kon yàlla na yàlla fay leen wasalaamu ala man itaba alxuda jërë ngeen jëf. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.